asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi man la Fallou Ndiaye Donga di trésorier association des ndonga tërbiye de Serigne Saliou. waaw bis bi de bu ñu koy wax dana baax ñu wax lan mooy sababu bis bi. sababu bis bi du dara lu dul donga yu nekkoon ci daaray Serigne Saliou mu yar ñu jàngal ñu ba ñu yiweeku dellu si fii xalaat ne am nañu lu ñu war a delloo Serigne bi ci njukkal ñu ne kat Serigne Saliou mooy borom alxuraan ak xasida kon nañu ko tànnal bis bi ñu tànn ko ci sabab yoo xamee ne maanaam mën naa ne commencé wuñu ko ci am koom mu bare ndax dañu ko commencé rek ci pas-pas boo xamee ne dañu ko laloon bi ñu xalaatee ne war nañoo defal Serigne bi bis ci mbooloo mu néewoon ñu toog fii ci kër Sëñ Touba gi ci Colobane bi ñu ko waxee daayira Touba gendarmerie ne bu ñun de mënuñoo fexe ba nose ko waaye bu dee mën ngeen a nose bis boo xamee ne danañu ko def te du rax dara lu bokkut ak bëggug sëriñ bi li jëm ci xéwal yi mën nañu ko fàggu ñu commencé ko foofu commencé ko ci ñaari mbana yàlla di def tey ba fii ñuy waxe bisub tey bii ñi ngi ci togg 28 mbana muy loo xamee ne ak yokkute la goo xamee ne tey ku fi ñëw li lay njëkk a jaaxal mooy nan la ñu def ba am koom mi ni ñu ko amee it du dara ci lu dul li ñu Serigne Saliou waxoon ne ñu liggéeyal Serigne Touba di su ko door ci yalwaan da nga koy doore ci sa bopp li nga am bu dee dërëm la booy ñaanal sab Serigne jënd ci miskit wala jënd ci café tàngal ko ñaanal Serigne bi jàngal koy xasida jox mbooloo mi la ñu am bu déwénee nga mën lu ko ëpp. dañu ne daara yi dañoo am ay cellule daara ju nekk nañu nekk woon ca Xelkom nga xam ne fukki daara ak juróom la ci Xelkom ak yeneeni daara sax daara ju nekk dañoo tënkuwaat ci ni ñu sëñ bi yaroon muy jàngale alxuraan jàng xasida loolu mooy suñu yittee tax ñu ne comme yàlla def na sëriñ Seex ci jëmmi boppam moo ñu digal nañu da ngeen di nosu sëriñ bi moo ñu wax nañu da ngeen di nosu ndax mbooloo lu mu bari bari bu tasaaroo rek du jariñ dara waaye nos bu amee rek lépp mën na yéwén moo sabab
ñu dajale daara yëpp def li ñuy wax ab association boo xamee ne day tënkaat mbooloom daara yi bu ñu dégmalee benn liggéey bu nu sëriñ bi jox li ñuy njëkk a def mooy xalaat ci suñ bopp. man naa ne association bi man nañoo wax ne mi ngi ci bisub tey bii mi ngi ci 8e édition bi mais association bi am na fukki at. waa rajab nag li tax mooy Serigne Saliou ci boppam moo waxoon ne nañu koy ñaanal ci weeru rajab bi ñu jàppee bis bi ba dem ci Serigne Cheikh wax ko danañu weer wii de naka jekk Serigne bi da daa taamu ñu di ko ci ñaanal kon dàkk la goo xamee ne lu ñu xamoon la ndax sëñ bi moo nañu woon dee leen ma ñaanal ci weer wii looloo tax ñu tànn ko dañu ko daa def sax ci daara yi bu ñëwee at mu ne daara ju nekk benn fanu rajab lañ ko daa def waaye ñu ne comme soowu la ak yitte yi ni mu baree ñu ne nañ comme weeru rajab bi la nañ ci tànn bis boo xamee ne rek danañu ko def ci biir rajab bi waaye ñu dàkk ci dimanche boo xamee ni nit ñi danañu mën a am féex ba mën cee ñëw ñu ànd jaamu yàlla gi. yow ngay trésorier association bi si wàllum koom bu weesoo yéen seen jëf bopp est-ce que kilifay nguur am nañu si jot a jàpp. loolu nag mooy li ma gën a neex ci li nga may laaj ndax dañoo baaxoo saa yu ñu gisee mbooloo dajaloo def dara rek rawatina ay xale la ñuy njëkk a xalaat mooy kan moo ne ci ginnaaw lii loolu boo ko waxee da ngaa fàtt Serigne Touba ndax Serigne Touba li yàlla joxe lépp ci loxoom la ne moom mooy joxe lépp képp koo xamee ne yaakaar nga ko te wóolu ko loo bëgg rek war nga ko mën a am. amut benn nguur wala benn politicien wala benn nit ku siiw ku ñu xam ku ñuy dem ci yow di la tàllal loxo képp koo xamee ne gis na nit mu ñëw ci moom wax ko na xam ne tànki boppam lay dox waaye ñun ñii lii ñuy def Serigne Saliou lañ ci yaakaar te mi ngi ñu ciy dimbale ñu commencé ko ci benn ba agsi ci tey 20 mbana ak juróom-ñett yoo xamee ne ñaan nañu suñu borom di ko def ba adduna bépp di jote ci xéwal yi. association fii cellule Dakar est-ce que mën nañu xam ñaar cellule ñoo fi nekk. waaw mooy ni ma la waxoon ne la daara ju nekk dafa nekk ci quartier daara ji nañu ko doon dunde foofee dañu naan daaray Tayba daaray Daarul Halim daaray nangam noonu la ñu ko defee maanaam ay daara la ñu ko wéyal nañu wéyale woon ni sëñ bi sampe woon daara yi foofee noonu lañ ko wéyale fii it buñ nee selil mooy ni ko tubaab di tuddee waaye ñun dañ ko tuddee daara comme ni ko sëriñ bi defe woon ca àll ba nga xamee ne bu ñu ñëwee fii dañ naan daaray Daaru Halim daaray Ndindi daara kii ba ci boo xoolee xewal yi niñ koy séddalee nga def sax dañ naan waa Touba Xelkom ñoo yor waañ wi ne waa daaray Lagan ñoo yor wàllum raxasu meeg li ci aju waa Njurul ñoom ñooy séddale naan yeeg yooyu noonu la ñu koy kiyee dañu ne woon bi ñu koy jub daara ju ne day joxe 10 junni ak juróom ñi nga xamee ne dañoo aju ci mbooloo mi te doon ay soppe kenn koy ne joxe 2 junni am na ci daara yoo xam ne bi ñu waxee 10 junni ak juróom ñoom lañ indi ëpp na 20 te ay xale lañ yoo xamee ne tey boo leen romboon ci mbedd mi ñii dañuy jaay café ñii di jaay loo xamee ne sax da nga naan addi wuru jaa mën a génn waaye la muy tuut ña ngi koy dajale di ko indi ba tey jii ñu mën cee taxawal lii. bu weesoo bis bi nii yan bés ngeen faral di daje. voilà ñun am nañu ay bis yoo xamee ne benn ci liggéey bi ñu njëkk di def mooy liggéeyu saabu yu Xelkom yi 2007 la. bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi fii ci atam mu mujj ci saayir yàlla daa def bi ñu wàccee ci daara ji ñëw fii xam nañu ne bëggug donga yi saaboo ci jiitu ndax sëriñ bi lépp la ñuy fàggu di ko yóbbul dañuy fàtte saabu ndax saabu daa yomba xeet te donga nit mun te ñàkk a set ñu ne kon ñun loolu lañ gënoon a bëgg te di ko tumuraanke léeg-léeg ngir fàtte gu ko murit yi di fàtte kon nañ ko def ñun suñu yittee ñu jënd lu tolloog 20 goro si saabu rek yóbbu bañ ko yóbboo sëriñ bi neñu sallaaw yi lii ngeen def de day wane ne bëgg ngeen fa ngeen jógee ne bu ma sañoon la fay dem lépp yéen a ko fay yóbbu sëñ bee ñu ko wax teg ñu ne ñoo ngi ñaan Serigne Touba yokk mbooloo mi ak man gi mooy waral mbooloo mii tey waaye bi ñu koy door lu néew la woon kon nag bu boobu jàllee muy saabu yi at mu jot dañu koy dajale yóbbu ko séddale ko ci daaray Serigne bi ak njabootuk Serigne Saliou gépp boo xoolee loolu ñu ngi ko doon commencé ci 20 goros tey bu ñu koy séddale ay oto yu bari lañ koy yeb muy wane li ma doon wax léegi ne mbirum sëriñ bu booy commencé rek waaye fa mu bëgg mu àgg fa moom moo ko fay yóbbu. sa kàddu jant. sant sëriñ Touba santaat leen ci seen pas-pas bii ngeen am ba ñëw fii ñoo ngi ñaan sunu borom dolli leen tawféex dolli leen ndimbal dolli ko Bichri TV alhamdulilah ba mu tuddee Bichri ñu ngi sant yàlla dolli. gërëmaat sunu sëriñ bi di ñaan suñu borom dolli koy ngërëm ak leer taas ñu ci barkeem
te bis bii ñuy ñaar xéwal yi fiy dotti ko yàlla na fekk jullit yëpp fa ñu tëdd saahiran wa baatinan tey xéwali adduna bépp bi jeexi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ñoo ngi leen di sant bu baax jërëjëf.
من